dina ak jàmm seen Diallo Pro dina bëgg dina fiar ba am ngeen taw bu baax wax tey dañu indi ñeenti fonctionnalité yu am solo ñeenti affaire yu am solo ci téléphone yoo xam ne yu am njëriñ téléphone te mën na indi pour na ngeen def ba accepté ak lu muy jëriñ ngeen def ba activé avant loolu nag képp kon abonné ko nga abonné like la vidéo maximum de partage let's go man de après da ngay ñëw fii nii da ngay ñëw ba sa paramétrage après nga ñëw fii ñu la defal nga wàcc ba fii fi ñu def sécurité et localisation wala sécurité mooy fi nga xam ne fi nga war a dugalee sa code de téléphone après nga cliquer ko boo ñëwee fekk nga dugal sa empreinte digitale ba pare après nga ñëw ci empreinte bi nii après nga cliquer ko boo ñëwee nga ñëw ci premier bi daal bindal prendre une photo wala boo ko activé comme boo doon photo te jékkoo comme boo génne appareil photo bi boo bësee empreinte digitale bi rek day photo comme noonu loo moo tax ñu def ko fi mais prendre une photo toucher le capteur de empreinte digitale dans interface de appareil photo prendre des photos après nga activé comme premier. Deuxième bi bindal la accepter l'appel appuyer longuement sur le capteur de empreinte digitale dans interface de appel entendre pour accepter l'appel nga xam ne boo activé képp ku la woo appel boo laa am digital mu ok ko après deuxième bi nga bind ci nga ñëw enregistrement de appel waaw bind bi nga dans interface de appel appuyer lentement sur capteur de empreinte digitale pour démarrer arrêter enregistrement mooy bii nii après nga xam ne boo enregistrement bi comme boo bësee sa empreinte digitale 5 lu mat 3 secondes après enregistrement d'appel bi day démarrer après nga activé ko après nga ñëw ci quatrième bi mooy resté de alarme mooy fii nii nga xam ne boo ko activé comme boo defoon sa sañu alarme lu mel ni répin bi sañu boo laase empreinte digitale mu resté comme moo tax ñu def ko fi mooy dans interface de réponse alarme toucher les captures de empreinte digitale pour rejeter alarme après nga activé ko xanaa boo ko activé rek jeex na boo ko activé rek jeex